salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen surga Malick Diop kon leen dalal ak jàmm ci suñu émission sunu yaakaar ñu koy baaxoo di defee ni ci ay taalibe Insa indi ay jukki n'est-ce pas si dundub yoon Yàlla Insa waaye seen yoon yi nga xamante ñu ngi si Bible bi kon ñu ngi ko tàmbalee woon jamono yi ñu nekk yëpp di indi jukki si li nga xamante ni moom mooy jàngale yoon Yàlla Muusa si li nga xamante ni moom la ko yàlla sasoon di ko yàlla sasoon si waa bànn Israël si réew Misra kon ñu gisoon ñu toll fi nga xam ne gisoon nañ nekk di nga xam ne Muusa àndoon na ak magam Aaruna dañu dem seet yi fi nga xamante ni moom moo doon buuru Misra waaye balaa loolu ñu gis ni Muusa tase woon nag Aaruna ñu woo magi réew ma ñëpp ñu toog waxtaane li nga xam ne moom la leen yàlla sasoon moom la yàlla sasoon Muusa te Muusa yàlla joxoon ko ndigal mu jël Aaruna magam mu nekk nga xam ne moom mooy yor kàddoom mooy nekk porte-parole ñu koy faral di xamee léegi si jamono ji kon te ñu waajal nag dem seet nga xam ne moom mooy buuru Misra di Firawna kon ñu tàmbalee jukki tey ji si li nga xamante ni mooy li xewoon gannaaw bi Aaruna ak Muusa waxtaane ak magi bani Israël te nag fas yéene tàmbali nga xam ne moom la leen yàlla sax ñu wéyal ci jukki bi gannaaw loolu Muusa ak Aaruna dem si Firawna ne ko aji sax ji yàlla Israël dafa wax ne bàyyi samay ñooñ ñu dem màggali ji ma ca manding ma Firawna ne kan mooy aji sax ji ba ma di ko déggal di bàyyi Israël muy dem xawma kuy aji sax ji waxatuma di bàyyi Israël muy dem ñu ne ko sunu yàlla ñun hébreu yi moonu feeñu ngalawaay may ñu dem topp manding ma ni mu ko dogalee lu tollu doxu ñetti fan ngir rend sunu yàlla aji sax ji sarax lu ko mooy mu dumañu jàngoro mbaa ab xare buuru Misra Firawna mana ne leen yéen Muusa ak Aaruna lu waral ngeen di jëre mbooloo mi ci seeni liggéey lag leen sa seeni sas Firawna dellu ne baadoolo yi ne xas si réew mi ngeen nar leen dëddloo seeni sas kon ñu bàyyi xel rek nente ni bi Muusa ak Aaruna waxee ak Firawna kon ñu mën a gis ni dafa bañ te dafa wax sax ni xamul kan mooy yàlla aji sax ji ñu wéyal ba tey keroog ca bés ba la Firawna sant saskat liggéey yaak farba ngalo ya ñi jiite jaam ya ne leen bu leen defati na woon di jox mbooloo mi mbokk muy mooleen gannaaw su tey nañu dem wutal seen mbokk waaye sas leen limu mool yañu daan mool naka jekk bu leen ko wàññi ndax ay yaafus lañu moo leen tax di deedee looy di wax naan may ñu dem rend di suñu yàlla sarax te nañu leen liggéeyloo liggéey bu metti te ñu dëkkee ko ba duñu tala déglu ay feni neen kon dañu gis ni tamit gannaaw bi Firawna bañee dafa yokkaat sax nga xam ne moom la waa bani Israël liggéey boo xam ne moo leen daan liggéey dafa woo ñax ñoo doon toppatoo ñoo leen doon saytu su liggéey boobu yokk si seen liggéey maanaam muul yi ñu daan muul birig yi ñu daan def dañ daawoon def ñax te ñax moom waa Misra ñoo doon indi waaye léegi Firawna ko déedéet léegi sax ñax moom ñun dañu dem wut ci ñax moom te gannaaw si loolu tamit nombre birig yi li mu birig yi muul yi moo leen daan muul waruñu ko wàcc yokk ci dem di wuti ñax ñi nga xam ne kon liggéey bi fay gën a métti dañ leen laa war indi ñax sas leen ab limu mool yi ñu waroon def waaye léegi sax indil leen ñu leen ñax waaye lu mu mool ba ngeen sasoon moom la ngeen sas ba léegi ba mu ko defee saskati liggéey yu ya ak farba ngolo yaa génn wax ak mbooloo ma ne leen Firawna nee na du moo leen di jox bopp yéen a war a wutali seen bopp ak fu ngeen ko mën a amee te du tax leen teggu ci seen liggéey fala mbooloo ma tasaaroo ci biir réew Misra di wut bopp saskat liggéey ya nag di leen soñu naan leen matal leen seen sasu bëccëg bu nekk ngeen ko daan mataleen ba boobu amee ñu door farbay ngolo waa bani Israël te saskat liggéeyu Firawna fal leen
ngir jiite njiiti bànn Israël ca liggéey ba na ngeen ñanga naan leen lu waral démb ak tey yépp matal leen li mu mool li ñu leen sas te ngeen daan ko matal booba la farbay ngolokat Israël dem jooytu ji ci Firawna ne ko sang lu tax nga ñuy def nii du démb du menn mbokk moo ñu jox jottali te teewul ñu di sant ñuy sant ñuy mool ni ñu ko daan mooree te duñu ci dóor te kat sang bi sa waa réew ñoo tooñ Firawna ne leen yaafus ñi ngeen doon yaafus a tax di wax naan may ñu dem rendi di aji sax bi sarax ne leen mot liggéey du menn mbokk ñu leen di jox ngeen matal seeni mool farbay ngalo yaa bokk sa bànn Israël nag xam ne daal nañu ab sas ndax lu ñu leen ne duñu wàññi lenn li ci limu mool yi ñu daan mool bés bu nekk ba loolu amee ñu bàyyi ko fa Firawna daal di yem se Muusa ak Aaron te ñu leen doon xaar farbaya ne leen yal na leen yàlla aji sax bi gis ba mbugal leen ndax tax ngeen Firawna ak i dagam jéppiñu te mel na ni yéen leen jox ci seeni loxo samaar bi ñu ñuy reye Musa dégle loolu dellu ci aji sax ji ne ko ey borom bi loraange gi nga yóbbee mbooloo mi nag loo ma doon yónnee ba ma demee sa Firawna di wax ci sa tur ba tey mu ngi lor bànni Israël say ñoñ te xeet li moo la leen sax kon ñu gis mbokk yi ci pàcc bi nga xamante ni moom la Firawna def ci gannaaw bi ko Musa ak Aarona waxee ne bàyyi waa bànni Israël ñu dem waaye bu ñu fàtte ni yàlla waxoon na ci situation yi ngir waajal waa bànni Israël ngir wane dooleem ngir wane kàttanam ngir wane màggaayam ci waxtu woowu ngir ñu mën koo wóolu kon mu nekk lu am solo ñu mën cee bàyyi xel waaye nettali bi yamul fii ñu ñëpp xam nañ ko li ci des ci beneen pàcc la ci beneen waxtaan la ci beneen jukki la ñu xam fan la Musa ak Aarona fan la gaay yàlla yi fan la yàlla ci boppam di mujjee ak Firawna ci beneen jukki la kon di leen jaajëfal ci li ngeen baaxoo di ñu topp ci suñu émission Sunu Yaakaar ni ngeen koy faral di defee ñu ci bëgg lool di ci am contentement ci wax ni seeni laaj ni ñu koy faral di defee itamit di leen ci indil ay tontu kenn ku nekk ci yéen ak la mu bëgg laajte kon suñu numéro yéen a koy gis numéro ci suuf kon mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu envoyé ay message ci suñu numéro WhatsApp te ko defee dañ leen indil ay tontu ay leeral ñu jokkee ci téere bu sedd bi di leen jox dig daje lu yàggul dara ci li ci topp ci beneen jukki ci yonent yàlla Musa bànni Israël Firawna ak yàlla kon yàggul dara ak seen mbokk seen surga Malick Diop ci Sunu Yaakaar jërë ngeen jëf